Bismillah ma jëkkati nag ci seen revue de presse locale ginnaaw bañ ko dóoree mandat de dépôt defeere ko fële nga xamante ne moom mooy ca camp pénal bu Sébikotane mu fanaan fa guddeem bu njëkk le maire de Kër Massar si di ubbil yéene kaay bii di Kër Massar info di ma xamal ci xët bu njëkkam bi ne ma kaay mu wax leen ba Bilal jàkkaarloog gendarme ya la mu leen wax la ca njëkk Bilal nee na lu tax mu tax vidéo boobu noonu ab rakkam moo amee woon asma ba gars yi di manifester gendarme yi dóor fa lacrymogène gannaaw ba ka rakkam ba noyyee fa la jaaree faatu ba ca topp itam Bilal ne lu tax mu ñibbisi ci Sénégal le 16 avril fekk ko fi woon mu ngi woon ci États-Unis di li jënte ay projet pour Kër Massar Sud waaye nee na ba mu gisee ki nga xamante ne moom mooy le président Ousmane Sonko di leaderam ci lalu hôpital mu tëdd feebar gars yi sotti ko li nga xamante ne moom mooy ab liquide mu naroon a faatu moo tax mu ñibbisi comme moom mooy capitaine du président Ousmane Sonko mu jënd billet ñibbisi daar fi nga xamante ne moom mooy ci Sénégal waaye xët bu njëkk bi di ma xamal ne Bilal yemul ca loolu ba ca des Bilal nee na moom kay wootewul li nga xamante ne moom mooy appel à la violence moom kay daa woote appel à la résistance waaye li gën a doy waar ci wax ja Bilal nee na waxul ak président Macky Sall président Sénégal waaye Macky Sall président APR la doon waxal waaye ñi nga xamante ni itam ñoo topp ci ginnaaw Bilal di adjoint au maire yu Kër Massar Sud ñoo amel ndaje suba woo taskati xibaar yi pour yëy yàbbi ci jàpp gi nga xam ne jàpp nañ ko seen maire boobu di maire yu Kër Massar Sud Kër Massar googu itam ay ndawam ay doomam ñi nga xamante ne ñoom ñooy Espérance sportive de Kër Massar équipe bi nga xamante ne moo yor couleur Kër Massar yor drapeau Kër Massar mooy amal jongante fële nga xamante ne mooy stade Malika ci 4e journée championnat régional le 28 lay amee fële nga xamante ne moom mooy stade bu Malika waaye itam li nga xamante ne fas yéene naa am fii ginnaaw bu ñu naanee ndox bu koor ga jeexee mooy Wally Seck le Faramareen le Golden Boy mooy ànd ak waa Diagne event ñu war a amal soirée bu mag soirée spectacle et lumière boo ci bëggee dugg nag da ngay joxe 5000 francs VIP ba 10 000 francs table nga def réservation 78 102 96 22 wala nga def 722 25 67 soo bëggee ñëw ci boobu événement ak waa Diagne event ak waa Kër Massar info